Sing di adin din yakare yow ya dekal la fi nekkon ci bawon mbake saw santu dafa mata wiyo aka dox di daw dox di daw jëm ci ci yow man de se eluna li di saw doxin ya ngi noy nuro sayyiduna omar bun khata dodom ga deguga pasteba paspasba yorenga ko yow yorenga ko mashallah yag fi lan lay ñaanal amin serigne muntaha nga gëna wër lan lay ñaanal mashallah tayo yag fi lan lay ñaanal serigne muntaha Université Cheikhoul Khadim de Touba Jakana Mashallah.